ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu topp ci chaîne YouTube yi di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ànd ak chaîne YouTube yi yor ko di nuyu mboolem Sénégalais yëpp yoo xam ne danañu siifar ak fu ñu mën a jotal suñu kàddu ci àdduna bi rek. xam naa du ñàkk dañuy tënk suñu waxtaan ci ñeenti point rek mooy déclaration Ousmane Sonko bi déclaration bi nag ku ne xam na la ko waral mooy maanaam doyen des juges dafa jël benn ordonnance pour renvoyer leen nee nañ dañuy dem procès ca chambre des criminels chambre des criminels nag boo ko déggee mooy néeg boo xam ne fa la ñuy àtte ñu jëf joo xam ne tolloo naa ku rey nit nee nañ daal bu ñu la àttee daan yi gën a woyof bu fekkee ne crime bi ñu lay toppee yow la fukki at daal nee nañ moo ci gën a néew. nag ñu jël nit daal di koy yóbbu ne dañ koy àtte comme criminel bu la yóbboo ca chambre des criminels ba ñu eggee siis bi xool xam ne heureusement lii ñu lay toppee kat laa woo ci dara waaye loolu li ngeen ci jël comme témoin rek mooy imam Alioune Badara Ndao bi ñu ko yóbbee chambre des criminels ba mu demee ñoom dañu ne terrorisme bi ñu koy toppee defu ko la ñu wax ne moom la def mooy moom dafa yor genn feetal goo xam ne dafa porte arme boo xam ne amul kayit amu ci ndigalal buur ba pare itam loolu tuuma dara tàbbi ndax bañ ne leen génne leen fetal gi ngeen ne moom ngeen koy toppee nanguñ koo génne Jean Alioune Badara Ndao mi mu concerté moom daf ni lu xale yi doon fawee la ci biir daaraam bañ ñu gaañoon ci mu jël ko foofu mu jël ko denc ko mam ko jëlee denc nee na tombeeg police ak gendarme ñëw fa def benn réquisitoire ci biir këram vérifié xool fekkuñ fa lu loolu ñu jël ko loolu moo waral tuuma ji nga xam ne lañ ko téye woon président Ousmane Sonko bi itam ñoom bu ñu ko yóbbee chambre des criminels yóbbuwuñ ko fa ngir ne dañ koy atte ne maanaam dafa violé ndaw si parce que benn preuve bu à l'appui boo xam ne moom lañ ko mën a atte ñoom gisuñu ko waaye fii laa waxoon ne siis bi day politique ci politique seen la waxoon naa ko fii nee na day politique nee na ne warul dëgg ngir gis dëgg ngir atti dëgg loolu taxu ko jóg la ko tax a jóg rek mooy benn politicien boo xam ne dafa am ay partisan politique wala mu nekk benn militant APR wala mu nekk benn sympathisant boo xam ne maanaam ndam la bëgg ci dossier bi ndam la ci bëgg ma maanaam mooy man dafa jàngu ma atte ci seen atte yooyu nga xam mooy atte bi adduna bi mooy atte sax seen yoon yooyu parce que atte yëpp moom adduna rek la concerné waaye am na lu ma xam ci atte loo xam man jàng naa ko ci chariatul islam yi c'est-à-dire atte nit ki li nga koy attee bala nga ko atte da ngay nekk ba mu am peleñaa boobu itam am lu mu koy toppee nga xam ne li mu koy toppee maanaam yow yaakaaru na ci yow nga atte leen waaye ñoom dafa mel ni ñoo xam ne ci misaal dañoo bëgg a dem marché waaw dañoo bëgg a dugg ca waañu togg ceebu jën demuñu marché jënduñu carotte jënduñu ñàmbi jënduñu jën jënduñu nawe jënduñu diw jënduñu ceeb jënduñu tus ba pare ne dañuy dem ci biir waañu dem toggi ceeb loolu rek mooy procès bi mooy dañu koy atte ji nag kon day mel ni man mën nañ maa atte mën nañu atte ku may seetaan mën nañu atte ku mën a doon c'est-à-dire kon day mel ni léegi atte nit ki moom dafa dépendre ci def na ak difut léegi atte nit kon day dépendre dañuy toog ba neex leen daal ñu ne yow dañ lay atte boo defee bu ñu la fekk ngay lekk cere sax ñu ne dañ lay atte bu ñu fekk ngay nelaw ñu dañ lay atte doonu ne da nga am nit problème a tax ñu lay atte wala dañoo gis ci yow ay defaange woo xam ne du ay def yoo xam ne aw defaange la boo xam ne defuwul ñu ne dañ lay atte ngir def waaye loolu defatuñ ngir loolu dañu lay atte rek ngir maanaam dañ laa bëgg a tëral prison ci misaal loolu li nga koy dëggal rek mooy Aliou Sall gi fii nii yor 6 milliards ba tey waxu ci ba tey ji waxu ci 94 milliards ci am Mamour Diallo mi ngi nii yor ko ba tey waxu ci waroon lim fii ngay fanaan ci ñi nga xam ne ñoo lekk àllu Sénégal yàggulee mbaay Moustapha Diop a ngi nii lekk na xaalis bi ci Covid bi yàggulee mbaay ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñëpp parce que 6 milliards yoo xam ne ñoom reconnaître lañ ko te am na ñu ne ëpp na quoi ñoom li ñu reconnaître seen bopp na maanaam ñoo ko jël loolu juróom benn milliard yoo xam ne ba tey kenn waxul lu jëm ci seen ab atte wala lu jëm ci seen ñu dem ci yoonal dara léegi nag Ousmane Sonko nag bi ay san bin xutilat moom lan def ba tax ñu ne dañ koy atte lan loo xam ne la dañoo xëy xamul nu mu demee ci moom di Sëñ Tuubaa naan waaw dañoo jékki-jékki rek gis armée yi jógee fu ne dal seen kaw waaye xamul nu mu demee moom Ousmane Sonko amul lu muy jékki-jékki gis mbir këpp ci kawam mu daal di ànd akam xelam organiser boppam organiser ay nitam organiser ay awakam ñu fexe ba xam li waral mbir yi ñu daal di xam ne dossier bu ñu monté dossier la bu ñu monté dossier la boo xam ne encore une fois lu dara lu dul ay dossier complot rek dem ba indi nag ay éléments yu wóoral ni lii ni dossier complot la élément bi mu ko présenté Sénégalais yi amul benn Sénégalais boo xam ne yor nga am xel di xalaat sa bopp féete kaw sa tànk féete suuf loolu ne da nga xam ne lii dossier complot la ku mel ni man day keroog première sortie bi mu def ne maanaam dossier complot la man gawma ci woon dara gawma ko ci woon man gëmoon naa ne nag dossier la boo xam ne dañ ko bëgg a daaneel waaye ni mu wax ne complot la ma daw di ko déglu ma indil may preuve yi wane ne complot la yéen ñëpp kenn ku ne noonu nga ci meloon noonu nga ci tolloon mbir mi itam noonu rek la demoon ci yow waaye tey jii kenn ku ne xam nga ne léegi nag mbir yi kon tollatul ci seet yoon nag war dëgg àtte dëgg déedéet mbir yi fi mu toll mooy doo bokk présidentielle 2024 tax na nag moom Ousmane Sonko wax na lu am solo
wax lu am solo mooy kilifa diine lancé défi nañ waxante dëgg bàyyi suñu caaxaan yi li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko li mu wax xam nañ ko li mu wax dara umpuñu ci mbir mii daaw ñun ñëpp fi lañu fekk te kenn ñi ci dee bariwuñu dégg nga kenn ñun tam fàttewu ko te ay nit lañ yor ay xel di xalaat yàllaa ñu sàkk keneen sàkko ñu ko dut moom kilifa diine daaw ñoo digg woon ak moom publiquement ñëpp yi dégg Sénégal daal mooy dëkk boo xam du mas a baax wala bu dee baax dana jafe mu baax loolu kilifa diine moo taxaw ne maanaam lii ma leen di ñaan ku ko ci def dinaa taxaw publiquement wax nag kii laa ko doon ñaan defuñu ko te kooka la waxoon ci Ousmane Sonko muy sëñ Bass Porokhane defu ko te ba tey ji yéen a ngi nii yéen waa Sénégal na ci yàlla noppi ci te Ousmane Sonko ngi ni lancé leen defi nag wax leen te yéen a ngi nii yëpp damancé nam yax léegi nag waxu kilifa diine yéen ñëpp ngeen a koy sàkku naan kilifa diine nañu wax loolu amul solo man bu doon maa yéen wala ma doon koo xam ne am naa sañ-sañu wax ak Sénégal bu ñu am soxla ci kilifa diine guy wax wala guy noppi kilifa diine nañu leen ñaan rek ñu noppi maanaam lu mën a xew ñoom nañ seetaan nañ wax na ñoom seetaan leen ñu am Macky Sall rek bu ngeen ñu seetaanee ak Macky Sall bu soobee yàlla di ngeen bëgg da ngeen ko te saa suñu leen seetaanee ak Macky Sall da ngeen bëgg da ngeen ko man loolu xam naa ko loolu wóor na ma ñeneen ñi naa ñaaral parce que jamono bi nga xamee ne ña ngay def seen intervention boobee bu fekkoon ne maanaam boobee bàyyi nañ xam ngeen ne tànki Macky Sall laaloon na suuf ba pare jàpp ne bu ñu seetaanee Macky Sall laal suuf moo tax ñu jóg taxaw temm ci maanaam Macky Sall laal suuf waaw kon ñaan leen ñoom kilifa dina ñu génn ci bu ñu ci génnee combat bi fi ne jekkale doo ko ci des bu dee matériel répression yii mu yor nag naan day jéem a défendre ba parfois ngeen gis ay audio yu génn naan waaw sa waay démb jëlee naa samay oto de douane képp ma ne fa fekk mu génn ay oto police yoo xam naa ma kenn mooy ay wax képp la dégg ngeen jëmmi oto yi nekk Sénégal gii gépp suñ soppiko doon ay oto police mënuñoo transport nañ màggal Tuubaa képp a ngi nii yéen ñëpp ko xam client yi fii la ñuy taxaw dañu am oto yi leen di yóbbu xanaa du ngeen ne ma oto yi nga xam ne ñoo daw ngir client yi ëpp ñu oto yi police yi xanaa du ngeen ne ma sénégalais yi maanaam ëpp ñu police yi wala fonctionnaire d'état yi nga xam ne ñoom la fa état di liggéeylu moo xam armée la moo xam police moo xam gendarme moo xam fonctionnaire boo xam ne civil la wala comme mën a doon ñun ñëpp boo leen dajalee matuñu 1 million te sénégalais yi ñu ngi 17 millions te am nañu dañ ñuy nax ëpp nañu 20 millions dañ ñoo deful la war ci calcul ñu la waa ANSD deful daal bu ñu koy defoon ëpp nañu 20 millions nee na moom président Ousmane Sonko lii ne dinaa ci dem ba jeex jusqu'à la mort la wax damay résister jusqu'à la mort damay résister ba may dee du ma nangu mukk ñu teg ma lu dul yoon lu dul dëgg daa dina yéen waa Sénégal yi la dénk sama bopp ku ko dégg da ngay defee ne Ousmane Sonko dafa ragal wala day dafa responsabilité wala dafa bëgg ku ko jàppale wala ku ko dimbale déedéet moom procès bi la gëm procès boobu moo gëm ne moo ko sonal lépp loo xam ne empêche procès bi lu koy empêche la wala lu yàq procès bi lu mu mën a doon taxaw na ngir temm ngir loola bañ am procès ba mu ko yëkkatee taxaw lañ njëkk a def mooy ñàkk ci liggéeyam te kon xam ne nit ki la nga opté woon di ko jàng matière ba jàng nga ko maîtriser nga ko Ousmane Sonko buy wax di wax noonu Sénégal yéen daal dénk sama bopp gannaaw yàlla ku ko dégg da ngeen def day victimiser wala day woon di ci guerre wala combat wala mortel combat man gisuma ne day yërëntal wala day wéeru ci kenn wala ngir yaakaar kenn ku dul yàlla procès bi rek moo ko ñor ba lépp la procès bi laaj rek fara na pour def loolu yéen a ngi nii nit ki option bi mu am mooy jàngam France xam nga jàngu métier képp la jàngam métier mooy ëllëg nga doon dundal sa njaboot dam demee ba egg ci niveau am lu mu dund am la mu opté woon ci dundam mooy dugg fonction publique waaye yému ci mu nekk ca la ñuy wax impôt et domaine nekk fa kilifa lool keroog bi amee procès bi yërmande ji mu am ci Sénégalais yi toog na xool Sénégalais yi ba yërëm leen ci nii ñuy sàcc seen alal jaadul yërëm na Sénégalais ci nii ñuy xiifee lekkuñu naan jaadul nii ñuy maree naanuñ jaadul nii ñuy deeti seen dee jotugul jaadul nii ñuy sax-saaxe alal seen alal ak di ko parce que ñu duwal ak ñàkk gu métti gi ñu nekkee ak injustice bi ñuy dund jaadul tax na mu tayle boppam tayle ak njabootam tayle bi liggéeyam ba mu indee procès bi gën ci procès yi présenté ko Sénégalais yi la ko ci jëkk fekk mooy ñàkkub liggéeyam jafe ne bu ko neexoon boobee mu daal mu négocier génn ci procès bi te su boobaa moom du ko wàññi dara waaye ñun ñooy wéy di ndóol ñun ñooy wéy di sonn ñun ñooy wéy di tumurank ñun ñooy wéy di jaaxal ñun ñooy wéy suñu mbir di jafe ci moom mu taxaw jaamaar loolu weesu ko ba mu ko weesoo lu na dégg na ko salafiste nga ba Cheikh Yérim Seck tey bi jàkkaarloo naa ko sa soxna day muuru en tant que ab julit di ko laaj bokkum julit ne ko sa soxna day muuru xanaa moom Cheikh Yérim Seck moom loolu gàcce la ko war a def moom ab julit la moom la mu war a fexe mooy la mu ko waroon laaj mooy dégg naa say soxna muuru wuñu te ne nga ab julit la loolu mooy li ab julit sañ a laaj bokkum julitam waaye ab julit jàkkaarloo sa mbokkum julit di ko laaj ne ko sa soxna dégg naa day muuru kon loolu xoolal boobu complexe yemuñ ci ñu ne ko salafiste nga yemuñ ci ñu xëy fii ne ko ab habiste nga yemuñ ci ñu xëy fii ne ko maanaam ab violeur boobu yemuñ ci ñu xëy ne ko benn force spéciale nga yemuñ ci ñu xëy ne ko benn rebelle nga yemuñ ci ñu xëy ne ko benn terroriste nga lii lépp mi ngi koy jànkonte léegi nag loolu lépp ñoom échec nañ ko mu des maanaam li taxoon ñuy sonn wala li taxoon muy sonn li taxoon mu defar procès bi li taxoon Sénégal yëpp di jël seen alal di ko jox ak di ngër ngëree kër yi muy maanaam présidentielle 2024 mu jël réew mi yoroon na ko ñu bëgg nag daal di dajalewu ñoom benn famille benn gox genn ak mbokk muy Fuuta wala dëkk ñoom ñëpp bëgg ne wéy dañuy gouverner ñun duñ seen i jaam loolu ñoom nañ ko xam ba ñuy wéy dañuy gouverner loolu duñ seen i jaam mukk te duñ commencé doon ilaa yawmil xiyaamati Sénégal république la ñoo ko wax bu doon ab république amul ku ma sa jiite Sénégal di ko jiite Sénégal bu dootul ab république kenn ci ñoom ñu ko jiite kooku ci jiite du am waaw parce que ci ñoom lu tax ñu war a jiite amut ñoom li république bi rek moo tax ñuy jiite kon il faut ñu respecter charte yi république bi tënk mënut a ñàkk Macky Sall fii nii ku ba xëyee doon président de la République du Sénégal xam ngeen ne république a tax
waaye amul dara lu tax Macky Sall war a mën a jiite ñaari nit ci àdduna dara. république boobu nag Macky Sall dana ko respecté république bi ñun ñoo ko bokk moom république li muy tegtal mooy luñ delloo ci nit mbooloo mi si nit mi dëkkee suuf si loolu mooy li république du tekk loolu nag Sonko bu ko waxee yéen Sénégal wala ñun Sénégal ñu bëgg toog jàpp ne lii muy wax nii ñun amuñ ci benn responsabilité wala lay tooy ci moom lay jógee wala lay metti ci moom lay metti su boobaa ñun kenn duñu gën a tumuranke kenn duñu gën a jaaxle kenn duñu gën a sonn Sénégal mi ngi ci situation boo xam ne fi lay doxee baax ba faaw waaye fi lay doxee itam yàqu ba faaw te bu doxee ba baax ci ñun ñii ku bëgg jàng da nga jàng ku bëgg tukki da nga tukki ku bëgg lekk da nga lekk ku bëgg naa da nga amul benn citoyen américain boo xam ne da ngay xëy bëgg tukki naa da nga ñaan ay visa amul ci àdduna Europe sax duñ fa ñaan visa fu ñuy dem dañuy jël passe rek bu ñu ko amee dem seen yoon lan moo ko waral mooy defar seenam réew ba xema muñu réew muñ jëm doxi soxlaa doon fi jëb waaye du musul ñu am boo gisee européens yi itam di mën a ñëw Afrique yi te duñ dagg ay visa sénégalais yi mel ne man ko naan di tax bu ñu ñëw duñ dagg ay visa mënu la nekk ndax ñoom niveau yañ toll doyewuñ suñu réew yi lu am solo lu dul xanaa bu dul seen état yi jël ñëw ressource naturelle waaye bu ñu fiy ñëw tourisme lañ fi indi bu ñu diggee seen xaalis fi des waaye seen xaalis fi des ñooñu nag bala ngaa egg ci da leen imposé visa comme nañ la ko imposé dañuy dem ba ñoom bu ñu dikk sam réew wut si tax na la jóg wala bu doon wut si tax jóg itam ñu dikk ngir vérifier si xool naa ma gën a parce que États-Unis d'Amérique bu ñuy dem Europe duñ jël visa te waa Europe bu ñuy ñëw Amérique dañuy jël visa malgré du jafe ci ñoom Japon encore une fois itam noonu yi fu ñuy dem duñ jël visa ba leen ci Afrique du Sud gii nga xam ne mënu gën a jege bari na fu ñuy dem te duñ jël visa te fu ñu jël visa itam daanaka du dara da ngay dem donc daal di teg sa passeport ñu tamponné ko ngay dem sa yoon loolu nag maanaam li tax ñun mënuñu koo am ñun dañ ñoo yóbbu ci yaanaam situation yoo xam ne jenn place wuñu ko dun France ay lobby bii nga xam ne mën na ci réew mi bitim réew dañu contrôler lu mu leen neexee te Macky Sall de surtout du seen surga bëgg nag xañ ñu suñu développement bii nga xam ne yaakaar nañ ko 2024 prochain bëgg nag xañ ñu suñu pétrole bii nga xam ne yaakaar nañ ko 2024 Macky Sall li muy def nii du Ousmane Sonko tax maanaam protéger ay rakkam ak njabootam ak pétrole bii mu xas jaay ak part yiñ ci am ñoom famille Sall ak ñi sant Faye ak suñu ceeb ba ñu lekkoon ci suñ corona ba loolu lañ bëgg a préserver protéger ko wéy di jet seen intérêt comme nam demee ni Séria comme nam demee ci dëkk yu bari yoo xam ne bu ngeen ko doon lim fii lay fan Sonko ne leen lii du fi amee loolu rek lañ bëgg a taxaw temm ci na fi jóge ñun nag Sénégal ñu ne war a am fulla ak fayda li ñu Sonko di wax ñu dégg ko xam ñu woo ñu wuy ko fa lam bëgg ñu defal ko suñ ko defalee ñun la suñu aaju di gën a faju ndax moom amaana fii mu nekk nii ak lii mu am ak fii mu toll ci njàng ak représentativité ci àdduna ku mu ci ñun bu ci tolloon amaana lii muy def doo ko def da ngay def mooy na ñëpp yi def mooy ànd ca mbir ya di noos ca noos ga di am ca alal ji di denc def say bos doyen des six maa xam jàllu fii wax naa leen ay plaisir fois na leen Sonko ndax kuuruma ak moom ci bi mu koy tàgg ne dégg naa ñu ne nit ku jub la doyen des six jubul ñu andu amul fu ñuy jube waxoon naa leen ko dama koy waxati waaw ba mu génnee publication boobee ne maam Sonko li mu def moo ko def dañ ko war a tëj ci kaso ba mu ko publier booba nga waroon a pare ci mbiram maanaam nit ki daa war ay xalaat benn yoon te bu xalaatee mu tëj ay xalaatam waaw waaye doo jël sama xel booyal ko ci influence bu nit ñi def naan ko jubla ko baax la Babacar Touré toog fii di ko wax yéen ñëpp ngeen di ko dégg ñu bari ci yéen gëm ko ba ñu bari ci yéen di ko tàgg ka nangam ak nangam man xamoon naa ne dossier bi fii mu yàgg naa ko wax Ibrahima Gueye nay leer woo na ma appel bu yàgg ne ma li ngay wax naan procès day am da nga ko war a bàyyi ndax procès mun daam wax na ma ko fii ci ab téléphone tey lan laa waxoon dama waxoon am na ma dem affaire bi noonu liyee rek la mën a jëm xam nga nit ñi bul topp li neex ci sam xel ak li la arrangé nga ji ko déglu jàpp noonu la mbir yi da ngay seet la ca war a am te am xel nangu ko nga ne ca tey wut nag ay défense yoo xam ne boo ko défensé ba excès da nga ci mën dara waaw waaye ni ñu koy jàngatee bu Sonko waxee ngeen noonu la te parfois mu wax loo xam ne moom conséquences yi bu jógee ci kawam lay dal waaw ci kawam lay dal ba mu toogee di wax te Adji Sarr di tàgge di wax lu baax ma ne laa ne lii anduma ci nit ki boo xeex ak sab noonu bu defee lu baax sax bu ko jàppee baax waaw parce que coono ak ko caay-caay ko mbon weesuut ku toll ni Ousmane Sonko nga taxaw ne dañ maa violé ci benn passeport américain bu ñu la dikk ci yenn ci ay xaalis suñu la dikk nga taxaw di kàcc di wax lu dëgg di fen di wax lu xam déggoo ko fen ku mel noonu man bu doon mën a barke Seexul Xadim su ma defalaatoon adduna ak la ci biiram du tax ma seq ak moom mas la du tax ma seqaat ak moom dara du sax ma tudd ko du tax ma tàggu ko dama ci d'accord ci doxeenu Adji Sarr waaw te dara wëral ko 14 personnes ngi dee Adji Sarr continuer di mooy si mooy ngir intérêt personnel boppam mu nekk ak l'excès bi muy dund jàpp na lii lu mën a wéer ba ilaa yawmil xiyaamati te jàpp nañ ne procès bii bu tàbbee gañ Adji Sarr mooy gën a torox ak Mamour Diallo Macky Sall dikk jël Mamour Diallo def ko directeur général bu ONAS loolu yéen ñëpp yëg ngeen ko kon kooku day mel ne jëmmi Sénégal intéressé ko alors Sénégal intéressé ko lu ko intéressé mooy boppam ak mbokkam la doon intéressé du ko waaw léegi nag man foofu yi damay xam le ne di ko répété waat mooy président Ousmane Sonko ba muy waxat ak moom di leen tàgg wala ma tudd seen lu wax wala yajidoo fiikum xel sala alquran wax danañ yee ñi ngeen ko seqal am lante ak ñoom nañuy gis ci yéen ak tar ak métti bu méttee yoon yàlla dafa xekma nee na
muhammadu rasulullahi wala seen maahu asiddaa xalal kufaar asiddaa jooju mooy xalal kufaar jooju la nit ñi war a di la Ousmane Sonko war a def tarewa fu mu toll mooy ñim jaxamaarloo bu mu leen may dara bu mu leen gisal dara lu baax waxtu woon ay gis ñoo sawaan Omar maa xam Diallo mbir yi ba mu ko atte yàgg na man fii wax naa ko ay plaisir fois sama audio ci boppam li muy doon ci audio WhatsApp tax nit ñi duñ ko relaté di ko indi waaye wax naa ko ay plaisir fois ne woon naa leen procès ngeen jëm kenn ku ne ma dem mënuñoo dem procès parce que dossier bi dara nekku ci ñoom dossier bu dara nekk ak dossier bu dara nekkul itteelu leen li leen itteel mooy li ñu bëgg na fan la ñu jaar ba am ko te danañ ko jéem wut buñ ko utee wut te man ko am lu mu laaj danañ ko def ngir ñu am ko buñ ko wutee itam te mënuñu ko am danañ ko def ba baa ñuy xam ne lii mënuñu ko am ñu jàpp ci xam ne lii mënuñu ko am bu defee yéen ngeen am di ngeen bëgg lii mooy wax ji gis nga ko barki dee moo njaay Cheikh Yérim Seck indi na fi benn livre am di wax ci affaire mœurs affaire viol ak ay affaire et cetera waaw Cheikh Yérim Seck moom loolu am na ci droit parce que xalaatam la daal wax affaire mœurs ku ne am nga ci xalaat maanaam diw daa jaar ci corniche ba am as ndaw su ma nekkal benn Gambien wax ne waaw 2012 di et cetera wax yoo xam daal wax ci wàllum Adji Sarr ak et cetera waaye loolu ci maandu dëgg da ca mënoon na cee boole boppam loolu ak maandu la wala mu nangul nit ñi ne maanaam am nañ plein droit ñoom wax ci la mu defoon parce que dafa wax ci waxi nit wax ci jëfinu nit ak dundinu nit dégg naa ci téere ba ma ngay wax ne maanaam bu ma waxee la ñu dugg sama vie privée ci vie privée nit dugg de vie privée nit weesu nit ki ak mooy yàllaam ci wàllum soxna nga di ko nettali léegi nag moom duñ ko waxal lu wees loolee rek ak mooy yàllaam ci wàllum soxna day reconnaître nit ñi nangul nit ñi ñoom itam ñu wax seen xalaat ci jëmmam ndax am na plein droit ak sañ-sañu wax xalaatam ci dundinu doomu aadama léegi nag doomu aadama ñoom itam am nañ sañ-sañu wax seen xalaat ci dundinam moom Cheikh Yérim Seck léegi nag lan moo tax ne loolu bëgg koo empêché moom mu ne kenn du wax sa xalaat ci man wala ku wax ci ma waxee ngeen wax ci ngeen nag ñi limale ngeen laama man nag dama part personnel day actualité ba xaw ci jamono waaye man gën a lu bëggu ba ci woon a wax sax waaye day lu xaw ci ndax Cheikh Yérim ba muy génn di sorti di wax na maam day dem beru ji day def benn sortie médiatique day def benn day beru daal ne nay génn ci vie publique bi wut benn agence boo xam ne nee na day bind ay livre ku ko fay mu bindal livre du loolu la waxoon yéen a ngay fàttaliku ku ko fay mu bindal livre du loolu la waxoon na itam maanaam di def ay consultant dégg nga léegi nag livre génn na n'est-ce pas te nee na woon ku ko fay mu bind livre du loolu liggéeyam la nee na est-ce que livre bi fayuñ ko mu bind ko parce que loolu la waxoon moom lay def liggéeyam léegi nag je pense que génn na livre man dama bokk ci ñi gëm ne dañ koo fay mu bindal livre beneen ba ci dolli ko itam waxoon naa leen léegi tey ngeen gisal ko ci télé bi rajo bi waxoon naa ko ci benn groupe WhatsApp bu ma nekkoon léegi tey ngeen gisal ko ci télé bi rajo bi léegi ngeen gisal débat public bi ma ne leen doomam ji ñu emprisonné woon mu def crime ñu war koo àtte c'est le minimum viol ñu war koo tëj lu yées fukki at ñu négocier ba yàlla dogal mu génn xam na ne bu continuer woon di des ci vie publique bi di wax ci télé rajo yi nit ñi dinañ ci commentaire na àtte amul ci dëkk bi lan moo tax Cheikh Yérim doomam def nanga mas nag ñu tëj ko benn at bàyyi léegi nag la tax moom mu bëgg coow loolu kenn du ko wax kenn du commentaire ci décision justice boobu loolu yéeg mu tax nag kii daa public mu beru ñu nit ñi fàtte ko ba nit ñi fàtte loolee fàtte ko mook doomam mu door a dellu si waat xam nga loolu c'est Sénégal yi daanoon nañ ci pièce boobu dama ba naa ko wax ne war naa ne xaar doon ko mu ngi ñëwaat maanaam xaajum nuwooye moom xaar ko ci taatu ndaala képp moom xamul lu dul ab télé ak ab rajo ak journaux loolu la xam ci la dund ci la màgg ci la yaru ci la def lépp ci lañ ko toqan da xamul lu loolu mënu ko bàyyi di def leneen waaw moo tax ma leen dana ñëwaat mi ngi nii ñëwaat na te bala ngeen a xam ne ñëwaat na mooy feek fan yéenu dëgg man plateau télévision yëpp danañ ko jéem a dalal ñëpp danañ ko jéem a woo mboolem fu mu nekkoon fu mu bëggoon rek na fa nekk léegi nag livre bi dal na ci Macky Sall dal na ci Ousmane Sonko dal na ci ñoom ci bëgg a dal ñëpp dal gi mu dal ci Macky Sall du lu mu gëm xam nga lu mu bëgg a Macky Sall daal di koy woo joxaat ko xaalis ne ko waxal ma lii waxal ma laa waxal ma la ne ak itam mu def benn tentative ci wàllum procès Ousmane Sonko bu réussir day bokk ci mercenaire de la prime yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale état bi ci maanaam ñooy jàppale Macky Sall ëllëg mu mën a yoraat réew mi di doxal ci nam ko neex comme nii nga xam ne Dama Jàmbat Jaañ di nekkee ci biir réew mi di def lu ko neex ñi nga xam ne Dama Jàmbat Jaañ nekk ci biir réew mi di ko def lu ko neex Cheikh Omar Diagne barki démb boo Njaay gis ngeen ko ba ci démb def na benn sorte ba am solo seetaan naa ko def na ay explication yi tax Macky Sall tëj ko te loolu vraiment ñun ñëpp xam nañ ne lii mu wax ni dara lu ko gën a wér amul dara lu ko gën a doon dëgg amut bég naa itam nag ci discours yi ni mu ko teniré ndax Cheikh Omar dafa am xam-xam dafa am xel te dafa nekk gëstukat te mënu doon fex ba jariñ ci waa dëkkam te dara war lu ko rek lu maanaam réeroo gu muy rek waa réewam réeroo gu muy réer waa réewam mooy di tudd kilifa diine di ci wax naka sudul noonu kilifa diine da nga ci bañ wax sa xalaat di wax ni nga ko gisee jëru ko ndax boo ko defee nit ñi au lieu que ñu jariñoo sa xam-xam bi nga leen di jox dañu koy gàtt te buñ ko géddee yow xam-xam bi day yàqu day niil moo tax ni mu koy defee actuellement nii sama xol sedd na ci loolu ndax ñëpp ba nga koy bàyyi xel ñëpp ba nga koy seetaan ñëpp ba nga koy déglu ginnaaw bi lu weesoo yow itam ñëpp a ngi jariñ ci moom te loolu dafa gën lépp nit ñi buñ gëmee aw nag sax ne nag bi bu ko kenn laal na ko fi ñëpp bàyyi rek ndax loolu mooy ndimbalal sa bopp mooy ndimbalal nit ñi mooy ndimbalal société bi mooy ndimbalal adduna et cetera même bu dul njariñal àllaaxira itam